xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo ci ànd gi ak ñun ci chaîne bi di Buzz 221 HD dañ ko commencé ci mbirum Pape Birame Bigué Ndiaye Ibrahima Madiib Seck ak message d'amour yi nga xam ne mi ngi remonté ci atum 2022 journaliste bi ci boppam daan nañuy wax nag ci mbir mi dëgg-dëgg lan moo ci xew ay éléments yu yees tàq yoo xam ne dafa émerger ci dossier judiciaire bi impliqué ki nga xam ne moo di journaliste bu RTS bii di Pape Birame Bigué Ndiaye Ibrahima Madiib Seck bu ñu sukkandikoo ci quotidien bii di Libération essence yi nag daal mi ngi am ay caractères intimes entre ñaari góor yooyee yoo xam ne nag mi ngi débuté ci atum 2022 ba tey ci loolu test yi nga xam ne ay test de dépistage la yu VIH ñu daal di koy pratiquer ci journaliste bi daan nañu xam ne nag test la yoo xam ne kon yu négatif la loolu di ab élément détail bu am ci dossier bi transmission virus bi nga xam ni ab virus la bi ñuy wax VIH sida mu bokk ci chef d'accusation yi nga xam dañ ko reconnaître contre certaines mises en cause ba tey ci loolu muy ab relation boo xam nag mi rabonte ci atum 2022 mu nekk nag ci lenn ci élément yi nga xam ne nag daal mën nañ wax ni Libération moom moo ko daal di xamle di wax nag daal chronologie des faits message yi nga xam ne daan nay am ñu daal di koy échanger woon entre 2022 ci diggante Pape Birame Bigué Ndiaye ak Ibrahima Madiib Seck ñuy wax nag daal loolu kon du lu bees waaye ñu ko démarré woon ci atum 2022 lu jiitu sax xew-xew bi di éclater ci wala boog askan bi di jot ci li nga xam ne xew na ñi nga xam ne nag daal précision boobee bu important la rawatina ci li nga xam ne moo di relation yi nga xam ne doon nañ ko am ñoom ñaar waaye tamit contact isolé yi nga xam ne nag daal loolu yi mën naa peser dans l'appréciation juridique des faits c'est l'exploitation du téléphone d'Ibrahima Madiib Seck bi nga xam ne daan nañ koy interpellé le week-end précédent avec 3 autres individus dans le même dossier bi nga xam ne nag daal loolu yi dina tax kon enquêteurs yi ci boppam mën a remonter jusqu'au journaliste de la RTS Pape Birame Bigué Ndiaye ci boppam daan nañ koy arrêté ci des circonstances particulièrement symboliques moom mi nag daal kon daan nañ koy jàppoon doon na couvrir en tant que journaliste ci conférence de presse bi nga xam ni procureur doon na ko amal ci mbirum génn àdduna ki nga xam ni moo di Abdoulaye Ba ak yi xewoon ca fa nga xam ni moo di université Cheikh Anta Diop de Dakar test VIH négatif ab point crucial la ci dossier bi l'autre révélation du jour porte sur l'état de santé du journaliste les tests de dépistage du VIH réalisés sur Pape Birame Bigué Ndiaye daan na nekk lu négatif kon mu nekk ay résultats yoo xam ne kon du résultats yu anodin le contexte de cette affaire en effet parmi les chefs d'accusation yi nga xam daan nañ ko def ci seen kaw daf cee bokk ci li nga xam ne kon moo di wàlle doomu jàngoro bii di sida ak tayef ab crime bu ñu réprimé par le droit sénégalais ab détenu déclaré porteur de virus depuis 2021 aurait fait des jeux si accablants aux enquêteurs citant les noms des plusieurs partenaires de cette chaîne d'investigation qui a conduit à la mise en cause progressive de nombreuses personnes dont certaines figures connues du milieu médiatique maanaam kon koo xam ni def na ay aveux yu doy waar loolu wax sax ñoo xam ne wàll na leen ko loolu kon tax na ñu daan jàpp ay nit yoo xam ne ñenn ci boppam ay nit ñu siiw lañ nekk ci li nga xam ne moo di monde médiatique bi résultat négatif bu journaliste bi nag daal ak ab élément potentiel disculpant sur ce chef d'accusation précis même si le garde à vue a été ouvert sur d'autres bases légalement notamment association de malfaiteurs acte contre nature ak mise en danger de la vie d'autrui ak blanchiment des capitaux ab réseau boo xam ne kon daan nañ koy daaneel ci mbirum borom ñaar tur ci réewum Sénégal dañu jàll ci beneen mbir Ndeye Khady Ndiaye mi nga xam ne dañ ko hospitalisé mu nekk ci diggante dund ak dee moom mi nga xam ni moom moo ji moom Sweet Beauté bi nga xam ni moo waral moom mi nga xam ne moom Sweet Beauté moom mi nag daal daan nañ ko admis aux urgences ci ab clinique de la place dans un état jugé très critique selon son époux Ibrahima elle serait actuellement entre la vie et la mort maanaam kon jamono ji mi ngi ci diggante dund ak dee loolu di loo xam ne borom këram moom moo ko daal di xamle nag daal depuis événement yi nga xam ne am na ci mbirum Adji Sarr meeg Ousmane Sonko ba tey à 2021 ak léegi daal moom Ndeye Khady Ndiaye mi wér-gu-yaramam nekk na loo xam ne kon lu menacé woon la maanaam nekkul ci jàmm nëpp lu benn yoon moo xam physiquement wala moralement waaye nag daal bay xam ne sax mujj gi wér-gu-yaramam ci boppam dafa gàllu góose ba muy génnee deret ci bakkan yi ak li nga xam ni moo di bët yi loolu yi kon moo waral Ndeye Khady Ndiaye jamono ji mi ngi ñu hospitalisé wér-gu-yaramam kon nekk loo xam ne kon jamono ji dafa gàllu góose bu baax a baax loolu it di xam ne loo xam ne nag borom këram ci boppam moom moo ko daal di xamle waaye Madiambal Diagne ci boppam nee na kàddu Ndeye Khady Ndiaye nag waruñu koo tëj benn yoon warul ndopp dafa war a continuer di wax ginnaaw annonce bi ñu def ci feebaru Ndeye Khady Ndiaye bi nga xam ne moom Sweet Beauté journaliste bi di Madiambal Diagne daal di jël position ci réseau social bi di X daal di préconiser nag l'évacuation sanitaire de Ndeye Khady Ndiaye ci am réew moo xam ne nag daal dinañ ko fa mën a faj waaye ba pare tamit nag daal dina fa nekk en totale sécurité pour justifier l'urgence de cette mesure l'administrateur du groupe Avenir Communication mi ngi souligné que nag daal Dame bi ci boppam dafa joué ab rôle bu central ci mbirum Adji Sarr ak li nga xam ni moo di kàddu dëgg wala muy kàddu fen loolu yëpp nag daal dañ ko war a diglu kon bàyyi ko mu wax baax a baax
Kanda Fodé Bayo ca Kahone mbir mu doy waar te yéeme lool nekk ci ab extrême gravité moo fa am ab xale bu jigéen boo xam ne juróomi at rek la am la ñu enlevé ci guddi daal di koy yóbbu ci ab bâtiment ginnaaw ba ñu daal di faat bakkanam ba pare daal di koy daggate dee sow lay wuyoo dañ koo décapité ci anam yu doy waar lool. ci def lu nu mel nag famille xale bu jigéen bi ci boppam ñoo ko hébergé ci seen kër depuis lu toll ci ñaari semaine moom Lamine Sall mi ay atam ci 30 ans la toll dafa enlevé xale bi ci guddi alors qu'il dormait dans la chambre de ses parents. ñu daal di yóbbu dee sow nag ci ab bâtiment avant de la déshabiller ginnaaw ba kon mu daal di koy summi ba mu set daal di koy décapité froidement moom la ci boppam daan nay confirmer nag mbir moom nga xam daan nay am. ñuy xam ne nag daal dañoo daggate xale bi ba pare ginnaaw ba daal di jéem a sax dindi li nga xam ne moo di xol bi ki def lu ni mel nag ginnaaw ba daan nañ ko jàpp ca gaar bu Nioro jamono bi nga xam ne doon na jéem a génn réew mi te moom day pourtant li ci garaaw mooy kër xale bu jigéen bi ci boppam ñoom ñoo ko jël daal di koy fat ci lu yàggul dara mu fat seen doom ba pare daal di koy daggate ci anam yu doy waar lool ci koo xam ni defuñu ko dara te tukeuse bii di Mame Ndiaye Savon nag moom mii daan nay am borom kër célébrité tukeuse bii di Mame Ndiaye Savon bu ñu sukkandikoo ci seen web day daan nay amaat borom kër ak collaborateur am bii ñuy wax Fou l'union bi nag daal ñu ngi ko daal di célébrer mercredi ca Dakar ci ab cérémonie boo xam ne daan nañ koy célébrer ci ab sobriété en présence des proches et des membres de leurs familles respectives. En ce début du mois de Ramadan, l'influenceur sénégalais ouvre ainsi un nouveau chapitre de sa vie personnelle désormais sorti du cercle des célibataires. Mame Ndiaye Savon kon nag daal ndogali moom dina ko taajal fu la DSC daan nay démanteler ab vente illégale de misoprostol sur TikTok ci cadre mission cyberpatrouille et suite de l'exploitation des signalements citoyens division spéciale de lutte contre la cybercriminalité DSC daan na démanteler ab réseau boo xam daan nañu ko structuré ñuy jaay li nga xam ne moo di ay médicaments misoprostol 200 mcg ñu koy utiliser nag daal ngir lu jëm ci wàllum avortement investigation technique yi nag daan na tax ñu daal identifier le principal administrateur du compte TikTok incriminé domicilié à Fass Rufisque sous le pseudonyme de docteur avortement buy publier ay annonces promotionnelles ciblées à des femmes en détresse avant de finaliser la transaction via WhatsApp pour échapper à la justice nag individu doon na utiliser ay comptes éphémères des fausses identités enquête daan na permettre ko jaar remonter jusqu'à un fournisseur présumé établi à Kër Serigne bi Dakar ab livreur la ñu interpellé en flagrant délit mu daal di yoroon nag 3 boîtes de médicament boobee nga xam ne moom la ñu doon jëfandikoo nag daal ngir def lu nu mel moom mii nag daan na reconnaître rôle bi mu amoon en tant que intermédiaire doon jot ab commission sur chaque livraison illicite total 8 personnes la ñu daal teg loxo ci boobu la mbir ñetti góor yoo xam ne ñoo impliqué ci session bi ak fourniture bi et la logistique du réseau 5 femmes yoo xam ne nag daal ñoom ñi ñoo doon amal démarches yi pour acquérir ces substances afin d'interrompre leur grossesse. Plusieurs téléphones portables, un motocycliste et des stocks de médicaments ont été placés sous scellé. Mise en cause nag daal condamné leen président ci kanam procureur de la République près tribunal grande instance de Rufisque ce mercredi 18 février 2026 police nationale ci boobu daan nay fàttali nag daal vente des médicaments est strictement réglementée et que leur utilisation hors cadre médical présente des graves risques sanitaires. Chaque signalement comptez utiliser la plateforme signalement cyber.dgpn.sn pour combattre lépp lu jëm ci wàllum cybercriminalité di ñaan ngeen abonné ci chaîne bi activé cloche de notification bi aimé vidéo bi ngir dara bañ leen raw jërë ngeen jëf